وإذا الحق جاء زال المراء ورأينا آياتي فاهتدينا لمي وقت دقلة ورأينا آياته فاهتدينا ورأينا آياتي فاهتدينا الموتخ إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء ورأينا آياتي فاهتدينا ما سور نيو ci tant bi du yow waaye yonent Yàlla Muhammad la ورأينا آياتي فاهتدينا Alxaaji Saam am na ñoo xamante ni weddi nañu Rasulullah benn leeru cofeel ci yonent bi nekkul ci seen dënn ورأينا آياتي فاهتدينا te Yàlla du jiwal mukk dafa tawfiq xol boo xamante ni leeru Rasulullah néew fa ورأينا آياته ورأينا آياتي فاهتدينا moo tax Yàlla ni Rasulullah du yow waaye mana li ma la sant rek mooy wooteel innaka laa tahdi man ahbabta du ko soob mu jub rek mooy jub waaye inna allaha yahdi man yasha ورأينا آياتي فاهتدينا wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi wa ra'ayna ayatihi ورأينا آياتي فاهتدينا Alxaaji Mansour toujours nga jàng ko ci alquran ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wa ra'ayna ayatihi ورأينا آياتي فاهتدينا lan moo tax Moustapha Alxaaji Mansour yonent Yàlla Muhammad juróom benn bàjjen la am juróom yëpp nga safara kenn moo dem aljana wa ra'ayna ayatihi fahtadayna ورأينا آياتي فاهتدينا kon loo jege-jege nitu yàlla wala nga jege-jege yonent wala nga dëkk ci dëkk boo xamante ni nitu yàlla moo fa nekk boo deful lam la sant du tax nga dugg aljana du tax nga am ngërëmal yàlla ndax aljana ngërëmal yàlla nekkul ci loxo mindeef ci loxo yàlla la nekk kon wara ay na ayatihi fahtadayna ورأينا آياتي فاهتدينا wara ay na ba ñu gisee ayatihi ay kéemtaanu rasulullahi ihtadayna ci la ñu gindi ko topp ci ginnaawam وإذا الحق جاء زال المراء وإذا الحق نم دق وإذا الحق نم ينتبي وإذا الحق نم القرآن جاء نيونا زال وردن المراء يامن والمنيلة نحكم رسول الله دو ورد ربي إن الهدى هداك وآية ربي أيا ربي يو سما بروم إن الهدى naka gindiku gi ba ñu mën ma woo ci gàmm gi ma dox ay kilomètre ñëw du man du sama baay du sama sëriñ hudaaka sa njub la yow yàlla subhanahu wa taala wa ayatika nuurun tahdi biha man tasha wa ayatuka baax na waaye wa ayatika baax na say kéemtaan yow yàlla nuurul leer la leer goo xamante gi tahdi dana gindiku biha ci leer googu man tashaawu koo soob ak gindikoom yow yàlla subhanahu wa taala kam ra'ayna ma laysa yaqilu qad ulhima ñu ne ko jox ñu exemple mu ni kam ra'ayna ma laysa yaqilu qad ulhima ma laysa yulhamu al uqalaa'u kam ra'ayna ma ما ليس يعقل العقلاء mu ni kam raayna bëri na mu ñu gisee maa jëmm joo xamante ni laysa yaqilu déet di am xel xadd ca dëgg ulhima xamaleef na ko maa loo xamante ni laysa yulhamu déet di ko yenkeelal al uqalaawu borom xel يا رسول الله
ma bëgg yonen xam nga xaj Mansour lan la bëgg a jàngale foofu bëri na yàlla lu mu xamal bàyyi ma te xamalu ko nit ki am xel إذ أبى الفيل ما أتى صاحب الفيل ولن ينفع العجاء وذكاء من إذ أبى jamono ya bañee إذ أبى jamono ya bañee ah alfiilu ñay wax maa jëf ju ñaaw ba nga xamante ni ataa boobu dikke woon na ko saaxibul fiili borom ñay wa toola wala mi yan fa'i jëriñu ko alxija xelam wu ñaw wa zakaawu ak xelam wu sell wa yaa wayla abrahatin dallat makidatu isma yasuuxu fuyulan xaasidal xarami pourtant ki ko war moom am na xel waaye ki mu war amul xel waaye ba mu dëgmalee kaaba ga ne da koy toji dàq mu lànk alxaaji Sam sa maam alaaji Malick nee na ñey wa dafa wàññeeku alaaji Malick a ngay laaj nee na ki war ñey wi ak borom ñey wi kan moo ci am xel jaaxal na ma de am nañ xel daal ki war ñey wi ak ñey wi ko am xel is ata saaxibul fiil is aba alfiilu ما أتى صاحب الفيل ولم ينفع الحجا والزكاة محموده فأبو العباس كنيته ففي المغمس يقبل قصد للحرم ñoom ñaar ku ci am xel ñey wi ak borom ñey wi dangay toji kaaba ga ñey wi ne ko duma toj kaaba yàlla gi borom ñey wi ne ko dangay toji kaaba ga ñay wi ne ko duma toji kaaba ga ñu ngi laaj ñoom ñaar ku ci am xel is aba jamono ya bañee alfiilu ñay wa maa jëf ju ñaaw ba nga xamante ni ata boobu dikke woon na ko saaxibul fiili borom ñay wi te saam bàyyëg nga ni walam yan fay jëriñu ko alxija xelam wu ñaw wa zakaawu ak xelam wu sell wa alxaaji Saam ku ci am xel summa salaatu wa taslimun yafuuqu ala miskin wa randin ala dil fadli wal qadami summa salaatu topp julli wa taslimun ak dolle wóoluloo yafuuxu bopp dana gétt kawe ci kan ci lan ala miskin ci gëttu misk wa randin ak gëttu rand ci kan ala zil fadli ci borom ngëneel ga wal qadami ak borom tedd ga saam lu ci teg وآله المعتدين الخيرة الكرماء المتميسين المختار والقدم على نبي وعليهم أجمعين وسلام ربنا دائم واو أنا لصحبه مولدنا وآله المتدين الخيرة الكرماء المتميسين المختار والقدم على ندوان واو أجمعين سلام يا دائي منع ما صحبي sama malaaji Malick nee na wa alihi ak i ñoñam
aalu mooy ku dellu ci yow ci àll bokk wa man yattaxiza cheikha alaaji Malik nee na mawiluhu rajaa ilayhi képp ku dellu ci yow bokk ci yow sa njaboot la wa alihi ak ñoñu rasulullah almuhtadina ña di way ginduku alxiirati ñay tànneef alkurama ñay way tedd nga jamoo karim al mooy ña nga xamante ni muhtami ñooy way roy lan siiratil muxtaari doxaliñu ko nu tànn ki wal qadami wa qadamihi ak jeexantalu rasulullah ma araada raadu wal warqaawu tanxibu min hadiliha dam'un jara min alqalami sa والورقاء تنحب من هديلها وجاء دمع من القلب على نديوان واو فيهم أجمعين سلام ربنا دائم واو من عما بسعده مولدنا ما أراد الرعد والورقاء ترحب من ديلها وجاء دمع من القلب على نديوان فيهم أجمعين سلام ربنا دائم واو من عما falaay centre bal bi Serigne Ahmadou falaa la koy passé nabi ma araada raud الله wal warqaawu tanxibu min hadiliha wa jara dam'un min alqalami alaaji Malik nee na salaatu wasalaamu ma araada raadu fekk mi ngi dënn ar raadu dënn bi salaatu wasalaam yàlla bu mu dañ di dottiku ci rasulullahi wal warxaawu ay wamal xamaamatul warxa fekk pittax may aji póolu tanxibu ma ngay jooy lu tax min hadiliha ngir cuujam ba salaatu wasalaamu yàlla bu mu dañ di dottiku ci rasulullahi wa jara ay wama jara fekk mi ngi daw dam un cos ka xalima minal xalami mu jóge ci bindukaay fekk big mi ngi mën a big di bind ci feuille balance wala daa nga koy capp di mën a bind salaatu wasalaam yàlla bu mu dañ di dottiku ci rasulullahi loolu laa ci mën a firi Sëriñ Ahmadu paas naa la bar bi ma araada raadu wal warqaawu tanxibu min hadiliha dam'un jara min al xalami Sëriñ Ahmadu